waaye yonent yàlla Muusa alayhi salaam lu jiitu nitam yi di sóobu ci yoon yi pour dem dañu jaaxle woon lool ci soldaar yu kàccoor yooyu nga xamante ni ñi ngi topp seen gannaaw fas leen yéene boom ba ñu jeex ba ñu saalitee ba wax ak yonent yàlla Muusa ne ko aynama wa'adtana min an-nasr ana la ñu diggoon ci ndimbal ne yàlla dana leen dimbale. xam nga yàlla jaamam daf koy nattu pour seet fan la ko toll moo tax fokk mu nattu seen ngëm fan la toll loo tax mu bàyyi ba soldat si jege leen muy soog a trouver solution yonent yàlla Muusa waaye yonent yàlla Muusa lii la leen wax daf ne leen yaa qawm istaciinu billahi wasbiru inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqin asa rabbukum an yuhlika caduwakum wa yastaxlifakum fi l ard fa yandura kayfa taalamuun mu yonent yàlla Muusa ne leen yéen samaw nit na ngeen dimbandikoo muñ ngir jëmmi yàlla ndax suuf si nga xamante ni moo di suufu si yàlla si yàlla dana ko donnuloo ña ko soob ci ay jaamam te itam mujj gu rafet mu ngi ci ragal yàlla kon ragal leen yàlla rek te ànd ak yàlla lu situation critique yàlla dana leen ci génne ndax buur la boo xamante ni fu waayam nekk mu ngi koy gis mu ngi jàkkaarloog moom te taxaw na pour dimbali ko te itam am naa yaakaar bu rëy ci ne seen boroom parce que yéene naa alak noon yi nga xamante ni ñu ngi ci seen gannaaw te itam bu leen alagee yéen dana leen jël ngeen donnu leen ca seen alal ya ñu yoroon ci seen lépp donnuwaat leen nekk ci kaw suuf waaye nag yàllaa ngi xool bu boobaa nag yéen naka ban gis-gis ngeen di am ndax da ngeen di am gis-gis bu rafet ci sant ko ci xéwal yim leen defal wala da ngeen di gisee neneen yàlla dogal nag ñoom ñëpp ñu soobu ci yoon wi kenn ku ci nekk di dem waaye la jaaxaloon nit ñi moo di ne ñoom di gisante wuñu ndax yoon wi dafa def ay croix yi nag mel ni ay miir a dox ci diggante bi ba kenn ku ci nekk di ñaaw njort naan waaw man de ndax sama yeneen mbokk yi dañ leen a rey ndax waa kër Firawna moo leen dab rey leen kenn ku ci nekk di ñaaw njort yàlla itam mel ni dafa leeral ndox mi ba ndox mi mel ni ay verre yoo xamante ni foo toll yaa ngi gis sa morom waaw ndox mi leer nañ ba ñoom ñuy gisante di déggante di waxtaanante te kenn ku ci nekk yaa ngi ci sa yoon di dem waaye ba nga xamante ni ki mujj ci waa kër yonent yàlla Muusa génn na géej gi maanaam que ci njëkk génn na ba ki mujj itam génn na ci la ka njëkk ci waa kër Firawna soog a ñëw taxaw ci tefes gi waaye bi mu ñëwee moom ba taxaw ci tefes gi ñoom waa kër Firawna nga xamante ni léegi ñemewuñu ñëw rek sóobu ci ndox mi waaye daal bi ñu ñëwee ba nga xamante ni gis nañ géej gi nekk ay yoon te loolu itam ñu ngi koy soog a gis ci seen dund géej boo xamante ni dafa xar am ay yoon yu bari yoon yu mel ni ay tali leen ci jaarale tali yu leer nañ loolu jaaxaloon na leen moo tax fa lamma wasala jundu firawna al bahr ra'awhu munfaliqan fa qaala firawnu unzuru ila al bahr kayfa infalaqa li haybati ñoom bi ñu agsee firawna dafa fëgg dënnam ne gis ngeen géej gi ni mu xaree ngir ormal ma sama caractère moo xar géej gi ndax samay noon bi ñu ñëwee ba jàll ci géej gi bëgg a jàll ci sama yàlla gu wér ak sama caractère ak sama kattan ci la géej gi xare ba ma mën a dab samay noon rey leen bi mu demee moom Firawna ba nar a sóobu nag géej gi pour dugg ndax boobu moom gis na boppam ministre am boobu ñuy wax Haamaan mu ne ko nit ku ñaw nit ku am xel nit ku muus tey xalaat moo wax Firawna ne ko man de inni qad ataytu ila hada al mawdi miraran wa ma li ahdun bi hada al tariq wa inni axaaf mu ne ko fii de ñëw naa fi ay yoon
yow Firawn fii ñëw naa fi ay yoon waaye nag yoon yi ma gis ci biir géej gi de miinuma ko fi woon kon nag xaw naa ragal tuuti dama yaakaar ne lii pexe la bu yonent yàlla Muusa tëral pour mën ñu jàpp ne ko Firawna na nga def très attention foofu nag la Jibril daal di ñëwee fa jaa Jibrilu alayhi salaam ala faratin unsa wadiqun mushtahiyatu lfahl wa alayhi amamatun sawda taqaddamahu wa xaada albahr fa zanna asxaabu Firawna anna alfarisa minhum fa xaadu maahu Jibril daal di ñëw daal di comme waa kër Firawna seen soldaar yi fas yi ñu waroon yëpp ay fas yu góor leen fas yu góor yu alde lañu waroon Jibril itam daal di dem ci àjjana rek jël fa benn fas ku jigéen wu rafet te jekk mu daal di koy war pour nag mën a piéger waa kër Firawna yi ñu dugg ci biir ndox mi di mu ñëwee rek daal di ñëw ba ci kanamu fasu Firawna mu daal di mel ni ku jaabal fas wi rek romb leen nag ba mu leen rombee nag fas yu góor yi nag daal di xeeñtu xeetu fas wu jigéen bi ñoom ñëpp seen xel dem ci ne fas wi fas wu jigéen la ndax soldaar yi àndoon ak Firawna fas ya ñu waroon fas yu góor la léegi benn fas bu jigéen rek leen fa gis fas bu jigéen boobu nag xañ leen jàmm ndeke boobu Jibril moo def loolu pour mën a piéger waa kër Firawna yi ñu dugg ci biir ndox mi ndax Haamaan yàq na xelu Firawna ba Firawna naroon naa wàññeeku Jibril daal di ñëw neneen mu ngi kaalawoo benn kaala gu ñuul daal di ñëw rek jaabal fas wi rek romb leen jaar ci seen kanam rek fas yi fëx topp ko waaw Haamaan tere fas yi daw ñoom nag ñu yaakaaroon ne soldaar boobu kenn la ci ñoom ku am fit rek ku njëkk tëb rek dugg ci biir ndox mi ndeke boobu Jibril moo leen piège ñoom ñëpp ñu daal di dugg ci biir ndox mi nag di daw nag ci biir ndox mi comme ku nekk ci tali di daw nga xamante ni amuloo dara lu la gêné du tooy du dara ñu ngi mel ni rek ñu ngi daw ci kaw jéeri ji ndeke itam malaaka bi bu ñuy wax itam Mikail moom itam dem na ci àjjana jël fa benn fas bu alde te rafet benn fas la waaye fas woowu fas wu góor la dégg nga moom itam daal di comme Jibril mooy jiitu moom mu ñëw itam topp ca gannaaw topp ci ginnaaw soldaar yi di dóor fas wi di mel ni kuy encouragé waa kër Firawna yi naan leen dem leen dabi noonu yàlla yi taray leen dem leen dabi noonu yàlla yi taray leen waaw mel ni ku leen di encouragé di leen tàccu ñoom ñëpp nag ñuy gën a labbali seen fas pour gën a dugg ci biir ndox mi bi nga xamante ni nag léegi dem nañ ba nga xamante ni jeex nañu takk ci géej gi nga xamante ni que mujjoon ci soldaaru Firawna dugg si na tey mu ngi ci diggu géej gi ñoom ñëpp ñu ngi ci diggu géej gi foofu nag la yonent yàlla Muusa ñaanee boroomam ne ko daal li mu bëgg moo di nga tañ ci la géej gi ci seen kaw ñoom ñëpp ñu daal di alku ñu ne bi nga xamante ni yonent yàlla Muusa ñaan na ñaan googu yàlla dafa dajalewaat ndox mi nag bi muy dal ci seen kaw dafa mel ni du ndoxa dal ci seen kaw mais dafa mel ni ay xeer mooy dalante ci seen kaw te itam gën na metti sa xeer ndox mi di dal ci seen kaw ba ñoom ñëpp ñu daal di lab ba jeex tàkk waaye Firawna mi nga xamante ni moo doon ndeyu mbilli ji nga xamante ni lu njiit njaag la te moom mooy njaag moom de ndeke xelam mosul dañ ci ne moom du yàlla waaye ak kàccoor ak bëggu nguur moo taxoon rek mu déjjeerlu di woote ak uluhiya waaye moom xamoon na ne du yàlla te itam bis bu demee ba am bunt pour génn ca da nga gis Haamaan naj ko ci wala Iblis naj ko ndax ba mu waxee ana rabbukumul aala Iblis nee na ko wax nga lu rëy ba mu ne dama koy tuub Iblis daf ne ko jaru ko ba ko yonent yàlla Muusa waxee itam ne ko soo nangoo yàlla dana la delloowaat nga di ndaw mu yokk sa nguur yokkaat say at ba mu demee bay nangu Haamaan moo dem wuti ñuulalal ka kawar gi ne ko nga delluwaat nga nekk di ndaw indil ko seetu mu seetu kon ñaar ñooñu ñoo doon obstacle yi nga xamante ni ñoo ko xañ ak liimaan
bi nga xamante ni nag yàlla dogal na moom Firawna toll na ci sukuraat ndax ndox mi nag na ko ba nga xamante ni dee rek a ci des mu ne nag foofu day nax yàlla mu commencé nag di wan yàlla ni ko nag gëm naa la moo tax fa lamma adraka Firawna al-gharaq qaala amantu annahu la ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin bi nga xamante ni dem na ba lap rek dese ko nga xamante ni sukuraat rek a ci des dee rek a ci des foofu nag la wax ne man Firawna de gëm naa ne amul benn buur budul buur ba nga xamante ni moom la banu Israil gëm te man kat maa ngi leen di seedeloo ne bokk naa ci jullit ñi te gëm naa Jibril ne ko aha al aana léegi nag ngay soog a nangu ba nga demee ba xam ne léegi ay seconde moo la dese ci dund bi ci ngay soog a nangu nag kenn ko yàlla yaa ngi koy soog a nangu wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin te nga moyoon sa boroom te déjjërlu woon ci kaw suuf nekk fi yàq rek dangaa yaakaaroon ne bis bii du ñëw foofu jële nañ ci xadis Jibril alayhi salaam moo nettali yonent bi moo ñëw fekk yonent bi toog mu commencé di ko nettali moo tax inna Jibrila alayhi salaam qaala li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de musuma bañ kenn ci mbindeef yi comme ni ma bañee ñaar ñii waaw mu ne yonent bi musuma bañ kenn ci mbindeef yi comme ni ma bañee ñaar ñii yonent bi ne ko ñaar ñooñu kan ak kan la mu ne ko kenn ki jinne la te moo di iblis maa ko bañ maa ko jéppi ndax keroog ba yàlla bindee aadam mu nekk bind gu yéeme gu jaaxal ñëpp yàlla dajale malaaka yëpp nga xam ni kilifa amul lu dul baatam kilifa amul lu dul sagam yàlla dajale malaaka yëpp ne leen sujootal leen ma ci bind gi nga xamante ni bind naa ko kii di aadam keroog malaaka yëpp a nangu sujootal yàlla waaye iblis dafa bañ moom daf ne daal du sujootal koo xamante ni ci ban lañu ko bind ndax moom ñu ngi ko bind ci safara te safara moo gën ban Jibril nee na keroog bañ naa iblis mbañeel goo xamante ni ku ma ko tëralaloon ma rendi ko mu ne keneen ki ci des itam moo di Firawun mu ne kooku moom mu ngi bokk ci nit ñi mu ne waaye ni ma ko bañee mosuma ko bañe kenn yonent bi ne ko lu tax mu ne keroog ba mu fëggee dënnam ba mu tolloo ci nguuram ba fëgg dënnam wax ne may seen borom bi gën a kawe nee na keroog jëppi naa ko jëppi boo xamante ni ku ma ko tëraloon ma rendi ko mu ne waaye yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam law ra'aytani ya mahmuudu law ra'aytani ya mahmuudu wa ana aaxidun min xama'i albahr wa adussuhu fi fiihi maxaafata an yaqula kalimata tawxid fa yarxamuhu llahu biha mu ne ko wallaay boo ma gisoon yow yonent bi moom Jibril Mahmoud lay wax yonent bi ndax yonent bi ay turam dafa bari tudd na Muhammad tudd na Mustafa tudd na Jamil tudd na Murtada tudd na Muntaqa tudd na itam Mahmoud moo tax mu ne ko law ra'aytani yaa Mahmoud mu ne ko soo ma gisoon yow Mahmoud keroog ba duus yi di ndox mi di dal ci kaw Firawna ba muy lab keroog boo ma gisoon na ma jëlee banu géej gi di ko sol ci gémmiñ gi jël sama tànk yi di ko këdd ci bopp bi pour rek mu bañ a tudd baatu tawxid baatu laa ilaha illallah laa doon bañ mu tudd ko mu ne ndax yàlla am na yërmande te yërmandeem yaatu na yaatu goo xamante ni su waxoon laa ilaha illallah ak lu mu kàccoor kàccoor ak fi mu jaar yépp yàlla dana ko jéggal te dana texe mu ne waaye bañ mu tudd baat boobu rek loola tax man naj ko ci ban bi ba du ko mën a tudd ba yàlla jël bakkanam léegi nag bi nga xamante ni nag Firawna dee na déggu wir te mu taxawoon ni mooy buur bi nga xamante ni moo gën a màgg ci buur yi tey yàlla génnee na ko këram ba dugal ko ci géej rey ko fa te ndox moo ko rey wax nañ ne yonent yàlla Muusa li tax yonent yàlla maanaam Firawna li tax yàlla reyewu ko ci biir këram dañ ne dafa amoon turu yàlla bu mu suuloon ci buntu kër ga
turu yàlla boobu la yàlla ormal ba tax mu génn reyewu ko ci biir kër ga waaye daf ko ommat ba ca géej ga ba ca baxru xalzum fa la ko reye ngir warmal turam woowu nga xamante ni mu ngi ci kër Firawna kon turu yàlla ci biir kër ndeke lu rëy la ndax yàlla turam warmal na ci sax kàccoor boo xamante ni moo gën a kàccoor ci nit ñi mu di Firawna ba reyewu ko ci biir këram wammat ko ba ca baxru xalzum mu daal di ko fay reye waaye waa kër Muusa yi ba ñu jàllee Muusa daf leen woo ne leen xool leen banu Israil yéen banu Israil xool leen waa kër Firawna ni ñuy dee fekk ñoom itam dégg nañu ay bruit ay coow ay yuuxu ci biir ndox mi ba ñu laaj yonent yàlla Muusa ne ko waaw ñun dawda yooyu ñuy dégg bruit yooyu ñuy dégg ci biir ndox mi lan la mu ne ko yonent yàlla Muusa ne leen yàlla de moom mooy alak waa kër Firawna yi Firawna sax lap na ci biir ndox mi ba dee na indil Jibril ñëw na léegi ne ma Firawna dee na waa kër Muusa yi ne ko déedéet Firawna moom du dee mukk kooku moom mënul dee Muusa ne leen lu tax ñu ne kooku yàlla la kooku du dee xam nga ñoom banu Israil li ñuy gëm Muusa Firawna daf leen marqué woon ci seen xol ba mënuñoo gëm ne rek Firawna dana dee ndax dund na 4 siècle moom Firawna te musuñu ko gis mu feebar duñu ko gis mu sëqat duñu ko gis mu ñandu Firawna musul xiif Firawna musul souffrir musul am benn naqar bu xëyee lu neex lay dégg ba guddi gi lu neex lay fanaane bu bëccëg moom daal dundam lépp a neex ba mu commencé am naqar kay mooy ba yonent yàlla Muusa juddoo ca la commencé am naqar waaye lu jiitu loolu yàlla daf ko xëccaloon ay teraanga yoo xamante ni teraanga yu jéggi dayo la te itam gis nañ ni Firawna dafa amoon yaram la mu daan lekk par jour fukki ponkal mënuñu ko jeexal ndax bari te moom kenn moo koy lekk nekk jëmm ju rëy te itam nit ku rëy dafay bari feebar ñaare waaye moom mësuñu nemmeeku ci moom benn yoon mu feebar ndeke boobu yàlla moo koy jay waaw yàlla moo ko doon jay waaye li ko yàlla doon jay yépp ubbil na ko ay bunt yu mu muccee waaye mu gëmm bëtam nanguuta mucc waaye kon li ñuy gis fii moo di ni jullit daal dafa war di am nattu fokk jullit di feebar fokk jullit di am problème fokk jullit léeg-léeg mu xiif ñàkk lu mu lekk mu muñ ko ndax itam nit su dul yëg ay natt yu koy yàlla di tekk su ko dul yëg rek war naa tiit ci boppam ndax Firawna su fekkoonte ne ku yàlla bëgg la daf lu mu yor ci ay nattu rek daf ko koy tekk waaw waaye nag bokkul ci kuréelu yàlla moo tax yàlla jox ko àdduna ba mu jeex tegu ko benn naqar kon kii dund ci àdduna bi yàlla di jël ay nattu di ko teg na jàpp ne moom waayu yàlla la ki nga xamante ni itam amul benn nattu àdduna war naa tiit ci boppam vérifié waat boppam parce que yàlla ay nattoom ay nitam la koy teg Firawna boo gisee àddunaam baaxoon ndax moom la amoon àdduna rek la am comme bu fi jeexalee dootul dese bu demee yomal xiyam du fa am dara yërmande yàlla tax na yàlla jox ko àdduna ba mu doy su ko defee boo dee nitu yàlla nag yàlla mën na am yum la xañ ci àdduna waaye keroog yomal xiyam dana ko dabaatal jox la yeneen yoo xamante ni moo gën su ko defee ki yàlla dimbali ci ay teraanga te itam teraanga yooyu gisu ci ay nattu na ba mu jàpp ne yàlla daf ko jël gënale ko ci kaw nit ñi loolu lépp ci xikma yàlla la waaye Firawna daal waa kër Muusa yi d'accord guñu ci ne Firawna génn na àdduna ndax dañu yaakaaroon nag ne Firawna warul dee ndax xéewal yi nga xamante ni gis neen ko ci moom waaye yàlla ne kon su ma génneewul Firawna ba ñu gis ko kon nit ñi dañu dute ci ne Firawna kon dafa jékki-jékki rek ne mes dem waaye Firawna moom mënul dee waaw mu ne kon nag naa ko génnee ba
waa kër Muusa yi gis firawna xam ne firawna mi dee na moo tax fa amara allahu albahr fa alqaahu fa axrajahu wa alayhi dir'ahu xatta tandura ilayhi banu israil fa lidalika qawluhu taala falyawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya loolu la alquran wax na ne man yàlla maa sant géej ne ko génneel yaramu firawn moo tax alquran wax ne tey jiide daneen la muccal sa yaram jën du ko lekk dara du ko lekk ndax dañ ne nit bu baaxee ba mu ëpp bu labee ci géej bu baaxee ba mu ëpp jën du ko lekk benn rabu géej du ko lekk nit itam bu bonee ba mu ëpp lab ci biir géej itam jën ya duñu ko lekk kon itam yàlla dafa bëgg rek bañ nit ñi di xàmmee ndax kii moo baax wala kële itam moom moo bon loolu ba tey xikmaam moo làqatu foofu waaye bonaayu firawna bonaayam tax na sax jën yi dañ koo sib lekkuñu ko waaw jën yi dañu sib firawna lekkuñu ko yàlla génnee ko yaram wa dara sikku ci moo tax yàlla nag ne ko danañ la génnee tey ak sa yaram su ko defee nag nga nekk kéemtaan ci ñi ñëw ci sa ginnaaw ak itam ñi nga bàyyi ginnaaw di banu Israil mii nga xamante ni ñoom defoon nañ ne doo dee ba mukk moo tax wax nañ ne boo demee Égypte yaramam waa ngi fa moom la ñuy wax ne moom mooy Ramsès II waaw ba léegi touristes yi ñu ngi fay dem di ko gis temps yële dégg naa ñu ne amoon na sax lu doon xaw a kii ci yaram wi ba ñu yóbboon ko France pour defaraat ko te itam jamono ba Firawna génnee àdduna ba léegi yaramam dara yàquwu ci ñu ngi ko garder ca Égypte waaw économie Égypte dund na ci yaramu Firawna ay ati at wala ay siècle loolu nag kéemtaanu yàlla la pour wane rek ne buur la bu kàccooroon boo xamante ni man yàlla maa ko rey ci ndox génnee ko alquran wax ne te bi ko yonent bi di wax yonent bi boobu demagul Égypte boobu yonent bi mu nga ardu Xijaaz mu nga ca mag wax alquran ji ne am na ku ñuy wax Firawn yàlla ba mu ko labalee alak ko génnee na yaram wa nag ba léegi képp ku ñëw ci gannaawam da nga cay waaroo ku ko gisul sax te dégg xabaar bi ne am na néew boo xamante ni ba léegi yaram wa yàquwul loolu daf lay jaaxal ci ay siècle jamono yonent yàlla Moussa ba léegi te ku dem Égypte itam soo defee tuuti effort mën nga koo gis yaramam waa ngi fa ba léegi moom Firawn et touristes yi di fa dem di ko gis di delluwaat kon lii ñu wax ne alquran waxu dëgg la te itam ki ko wax mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni ci moom la ñu jaarale alquran ci ummi yu la woon maanaam koo xamante ni mënul bind mënul liir xamul dara soo ko bindaloon fii turam du ko mën a liir waaw soo ko bindaloon fii turam du ko mën a liir boo ne ko bindal ma sa tur du ko mën a bind te itam ci moom la ñu jaarale alquran ji kon loolu rek day wane ne alquran nekkul lu nit ñi créé mais alquran la joo xamante ni mu ngi jóge ca barab bu sell ba jóge ca buur bi nga xamante ni mooy buur yi mu nekk wax bu sell boo xamante ni et dënn yu sell yi ci la ñuy leerlu ba yomal xiyam mu mel ni kon Firawun génn na àdduna banu Israil teg nañ ci seen bët xam nañ ne léegi Firawna génn na àdduna sikk bi nekkoon ci seen xol jeex na moo tax alquran wax ne wa jaawazna bi bani israila albahra fa atbaahum firawn wa junuuduhu bagyan wa adwan xatta ida adrakahu algarq qaala amantu annahu la ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin al'aana wa qad casayta qablu wa kunta min almufsidin falyawm nunajjika bi badanika litakuna liman xalfaka aaya wa inna kathiran min annaasi an ayatina la gaafiluun waaye nag teewul kéemtaan boobu nga xamante ni am na ci Firawun mu di yàlla génne yaramam wane ko ba nit ñëpp gis ko te ba léegi nit ñaa ngi koy gis yàlla nee na kéemtaan yu rëy la
kéemtaan yi ma wane mu jóge ci yonent yàlla Muusa nee na kéemtaan yu rëy la mu ne waaye nag ñu bari ci nit ñi nee na ñu sàggan lanu ci xalaat ci kéemtaan yooyu nga xamante ni jaarale naa ko ci sama yonent yi nit ñu bari dañu sàggan ci jëriñoo kéemtaan yooyu waaye nag la daw yaram mooy wa adalla firawna qawmahu wa ma hada firawna de alak na aw nitam te tegu leen ci yoonu njub kon ñi ànd ak moom dee ci géej ga yépp ay nitu safara leen te ëllëg danañu ànd ak firawn yommi dugg safara firawna jiitu ñoom ñu topp ci gannaawam yommi dugg safara kon ëllëg ñoom ñooñu firawna mooy nekk seen ilimaan ànd ak ñoom jiite leen ci biir safara moo tax moom la alquran wax ne wa laqad arsalna muusa bi ayatina wa sultaanin mubin ila firawna wa mala'ihi fattaba'u amra firawn wa ma amru firawn bi rashid yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum annaara wa bi'sa alwirdu almardud yàlla nee na yónni naa yonent yàlla Muusa nee na ma jox ko ay aaya nee na ak i preuve yu leer nañ ma yónni woon ko ci firawna ak mbooloo ma firawna àndaloon waaye ñoom de dégluwuñu yonent yàlla Muusa ñoom kay dañoo topp firawna ca mbewteega ànd ak moom jàppale ko te itam man yàlla xam naa ne mbiru firawna jubul te itam ëllëg moom firawna dina jiite aw nitam yowmal xiyaam dugal leen ci biir safara yàlla nag nee na barab ba bon na barab ba firawna jiite aw nitam nee na ku demoon ba gis barab boobu xam ne barab boobu bon na loolu itam dafay jox rek nit ñi nga xamante ni ñoo moom alquran mu di jullit ñi ñii histoire yi bu ko yàlla dee tudd ci alquran tudd ko noonu rek kese bàyyi ko mais dafa bëgg nit ñi di ci waaroo ñoo xam ne itam adduna bi diir bu gàtt leen fii dund jóge fi loo am ci alal ak loo am ci nguur itam ci diir bu gàtt nga koy yor mu jeex su ko defee nga xool bis bi nga xamante ni mooy bis bay dëkk xéewal ga dëkk bànneex ya dëkk mbégte ya dëkk nga xool bis boobu moo ëpp doole ngay xool bis bi nga xamante ni jàppul kenn ku ko jàpp itam jàpp la kon moo tax alquran wax ne zalika min anba'i alqura naqussuha alayka minha qa'imun wa hasid mu ne ko loolu mu ne yonent bi xew-xew yii ma lay nettali xew-xew yii ma lay nettali dama la koy nettali léeg-léeg nag ma indil la nit ku baax nettali la ay jaar-jaaram pour nga roy ko léeg-léeg itam ma indi nit ku bon nettali la ay jaar-jaaram pour nga moytandiku ko moytandiku jaar-jaar yooyu ba bañ a rëccile waaye mbokk yi yonent yàlla Muusa alayhi salaam yonent bu bari woon ay nattu la ndax ba mu jógee ci fitnay firawna dund na yeneeni fitna yu gën a metti fitnay firawna te mooy nit ñi àndoon ak moom fitnaal neen ko fitna yoo xamante ni taxoon na Muusa bëggatul ndox bëggatul lekk muy di ay nit yoo xamante ni dañu ko gëm ànd ak moom teg leen ko fitna yu mu àttanul ba mu ci jógee jëflante naa ku mel ni Muusa Samiri jëflante naa ku mel ni itam Qaaruun ñoom ñaar ñëpp ay nit ñu bon leen ba tey itam moom yonent yàlla Muusa jëflante naag benn nitu yàlla bu rëy bu ñuy wax Xadir yooyu yëpp mu ngi ci biir histoire bi ci ginnaaw deewu Firawun mu nekk itam ay histoire yoo xamante ni alquran moom moo ko nettali et jëflante na itam ak ay nit yoo xamante ni dafa waroon a dugg ca dëkk génnee leen fa jëflante boobu yépp alquran tudd na ko te incha allah fas yéene nañ ko leeral ci émission yi di ñëw waaye nag liñ ci mën a wax daal moo di buur bu kàccoor nekkoon nattu bu rëy ci suuf si nekkoon nattu bu rëy ci yonent yàlla Muusa génn na àdduna mu di Firawna waaye nag taxul histoire yonent yàlla Muusa jeex ndax yonent yàlla Muusa yàlla war na koo jox les 10 commandements muy alwaaxul ashar yooyu yépp mu ngi ci biir histoire bi te incha allah fas yéene neen koo faram-fàcce ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu